waa ju baax ju marqué jamono mën na delloosiwaat nit ñi teg leen ci aw yoon loole nag dañ koy fekk ci dundu Sëñ Abdou Lahad mu fees ca dell li jaxasoo ci dund gi ci jamono ji ñu toll da ngay fekk ne sëriñ bi réglé woon na ko ci am njàngaleem xanaa rek li ëpp ci nit ñi léeg-léeg fa seen njariñ nekk dañ koy umpale waaye bu nit ñi doon bàyyi xel njàngaleem kilifa yu baax yi duñ jaxasoo ci seenu dund ci àdduna duñ jaxasoo ci seen ëllëg yowmal qiyaam waaye réere sa njariñ ak réere yoon yi ngay jaar ngir jariñu mën naa sabab nit mu am fitnay àdduna am fitnay àllaaxira yàlla nañ ci yàlla musal Sëñ Abdou Lahad Mbacké nag radiyallahu anhu buñ doon jàngat ak dundam dañuy fekk ne li ñu soxla ci dunduk àdduna bii ngir mu jàkk ak dundam da ko traduire daf ko andi bu ñuy fàttali ko waaju baax léeg-léeg ñu tudd cosaan baax na lool waaye nag cosaan loolee laytaay lay doon ci wax ji waaye du sukkandikukaay ni nga xamee ne waaju baax ju nar a marqué jamono yàlla daf koy tànnal jaarukaay moom sëriñ bii suñ boroom bi mu koy feeñal mi ngi ko feeñal ci diggante ñaari askan yu ñu xame ak mbaax ak ku sell muy askanu Mbàkke ak askanu Mbaakool askan wii muy Mbàkke mbaax ak xam-xam ak ku sell lañ leen xame woon askan wii di Mbaakool it jub ak alquran lañ leen xame koo xam ne nag mi ngi soq ci diggante ñaari askan yi ak mbaax képp la ñuy séentu ci moom ndax yàlla ñi mu namm ci ñoom ak mbaax da leen di jaarale ci jaarukaay boo xam ne nii ku fa jaar rek ak mbaax képp la ñuy séentu ci yow kon sëriñ bi suñ borom wërsëgale na ko ay waajur yu baax waajur yu baax nag baax na waaye du sukkandikukaay ndax ki am waajur yu baax ay maam yu baax dana nekk ndam ci moom ndax si di dëraat ak mbaaxit da koy yomb waaye nag waajur bu baax muy baay bu baax ak maam ju baax du sukkandikukaay moo tax Sëñ Abdou Lahad bi mu xamee ne askanoona askan wu baax ci wàllu baay ak ci wàllu ndeyit fi ñu baax ñiy jaar fépp ba marqué jamono dafa jaar ndax dafa dégg la arab ba waxoon ne bi jiddi la bi jaddi kullu majdi fa hal jaddun bila jiddin bi mujj ñu ne bi jiddi sama farlu bopp la bi jaddi kullu majdi sama tedd nga ji li ma ko jox sama farlu bopp la waaye du saa maam sukkandiku ma ci maam ju baax képp mayuma tedd nga waaye sama farlu bopp moo ma may tedd nga ji ma yor ndax fa hal jaddun bila jiddin bi mujdi ndax maam ju baax ak waajur bu baax bu am teg farlu doom dana jariñ dara tontoom mooy déedéet kon Sëñ Abdou Lahad bi mu askanoo ci fu baax it ba noppi dafa jaar ci jaarukaay yi nga xam ne mooy jaarukaay yi ñi nar a marqué ji jamono jàng la mu war a jàng xam la mu war a xam tàggatu jamono ba déggu ndax kuñ war a chargé ji nga lijjanti waa jamono ak teg leen ci aw yoon laaj na nga jàng laaj na nga xam laaj na nga xàmmee laaj na nga dégg jamono yooyu yëpp nag dafa dajewoon ci Abdou Lahad Mbacké radiyallahu anhu dégg jamono xam jamono yor am jàng teg ci loolu nag dafay baax ci kilifa gu nekk ci kanam mbooloo ndax kilifa gu nekk ci kanam mbooloo xam-xam bee tax lu mbooloo mi sax soxla mu mën leen caa wan yoon yeewute gay tax saa mu mbooloo mi lëjee mu lijjanti leen
dégg jamono gay tax saa bu jamono jaxasoo mu ubbi ay yoon te yooyu yëpp dafa daje woon ci Abdul Ahad Mbacké radiyallahu anhu xam-xam bu muy lijjantee jamono yeewute gu muy lijjantee ñi lëj dégg jamono goo xam ne da ci ubbi ay yoon ci saa boo jamono nekkee ci ay tolof tolof moo tax li ñu wax leader bu jamono soxla ba ci jamono jii dafa soxla woon fi ne ni ku mel ne si Abdul Ahad yàlla nañ ko yàlla fayal kon moom ci njëlbeen rek da ngay daal di xam ne kon cosaan lu baax am na ko waaye taxul mu sukkandiku ci moom nag bu ñuy waxtaan ci moom mënoo ñàkk a tudd tomb yi may waaj a wax te benn bu ci na jamono da ko soxla bi ci njëkk mooy yàlla mayoon na ko ak dégg ci alquran ak dégg ci alquran ndax mbooleem kaset yi ñuy faral di diglu ci moom waxtaan ya muy def sa bu yëkkatee kaddu rek kaddu yépp alquran la koy rabbe façon rabbin woo xam ne dafay feeñal beneen njàngale mu bees ndax bu njëkk dañuy indi aaya bi firil la ko moom nag firi bi mooy jiitu aaya bi day wax wolof yu leer nañ ba nga dégg ko gunge ko ayat alquran bu leer nañ loola ak déggam ci alquran moo ko may dafa lay wax wolof yu leer nañ ba nga dégg ko wolof yooyu mu la jox ba nga dégg ko nag mu andi la fa mu nekk ci alquran ci aaya ba di ko gunge lenn ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa radiyallaahu ci ay xasidam moo tax kum daan waxal da nga ko déglu ndax wax ji ni mu koy rabbe ak alquran ji mu koy ëmbe ak njàngaleem Sëriñ Tuubaa ni mu koy gungee loola day waral saa buy wax ak yow da nga ko dégg da nga ko déglu kon amoon na ak dégg ci alquranul karim waaye kan nag njàngale bi muy jëlee ci alquran yàlla da cee def leer goo xam ne énergie bi muy joxe doomi aadama attanu ko moo tax sëriñ bi bu mu daan wax kaddu yi ni mu daan dëgëre ni mu daan duggee ci noppi ni ñu ko daan teewloo leerug alquran gi wax ji àndal moo ko waral te leerug alquran gu dugg ci biir yi wax doomi aadama boo xam ne yàlla namm na ci moom tawfiq du ko mën a ñàkk dégg moo tax bu ne woon assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñëpp koy digg li ko waral muy ak déggam ci alquranu karim kon yàlla mayoon na ko ak dégg ci téere bi yàlla bi borom bi subhanahu wa taala gis nga benn rek laa ci misaal loolu mu doon wax ci nag wax wala fii joo gis la ca tegu lu doomi aadama soxla la te nit mënulu ko boppam yooyu mu lay jox nag nga xam ne ci ay bind lay doon ci téere bi dafay des ci sa xol saa su ne te loolu dañ ko soxla ci kilifa bokk na ci li ñu soxlaa ci moom mooy saa bu yëkkatee kàddoom ba wax jooju dafay ànd ak leer gu sox ci xolub ñi muy waxal nga xam ne leer gi muy àndal day waral yow kuy dëng maanaam ku daan dëng sax saa boo digloo wax ji mu tegal la ci aw yoon waxam nag yàlla defoon na ci loolu nga xam ne nit bu naroon a dëng sax bu digloo ay waxam wax jooju da koy jubbanti loola nag la ko mayoon mooy déggam gu mu dégg alquranul karim ak man cee tegtaloo ak man cee andi ay bind yoo xam ne doomi aadama yi dañ koo soxla moo tax discours am yépp bari na ñoo xam ne dañ koo mokkal bi discours am yi dong mën na lijjanti jamono ndax rarement ngay gis dafay am ci jamono te fekkoo Sëñ Lahat waxoon lu koy saafara gis nga discours bu muy faral di wax ne man su ma waxee ñu ne damay xuloo ndax dañ koo melal ci ñàkk caaxaan su ma waxee ñu ne damay xuloo te xuloo ñaara koy am xëccoo njariñ ak xëccoo daraja te man du ma xëccoo njariñ du ma xuloo buur du ma ko baadoo la ndax nit ñi booy wax ak ñoom te li ngay wax ak ñoom doon kaddu gu dëggu léeg-léeg ñu faral dañuy jàpp ne sëñ bi xanaa day xuloo te fekk kaddu dëggu gi wàcc di bàyyi ko ci moom te mbooloo mi soxla ko mooy waral nit ñi moo tax ku dëng rek sori ko ak jub rek ngay mën a nekk ànd ak moom waaye boo dëngee rek sori ko kon sëriñ bi li ci njëkk ci bind yi mën a jàkk ci moom ci leader boo xam ne nii dafay wamman nit ñi teg leen ci yoonu siraatal mustaqim mooy ak xam-xamam ak déggam gu mu dégg alquranu karim te loolu dañ ko soxla ci kilifa kooku mooy benn ñaareel ba mooy bokk na ci bind yi mën a jàngee ci moom mooy ñeme gu mu ñeme dëgg laa yaxaafu fillahi lawmata laa'im ñeme dëgg dafa baax ci kilifa ndax way fépp la baax waaye ci ko ñu roy la gën waye bi fépp la bon waaye ci ko ñuy roy la gën a yées ñépp a war a way waaye kilifaa ci raw ñépp a war a moytu waye bi waaye kilifaa ci raw Sëñ Lahat nag
ci kaddu gi yàlla gu muy yëkkati rëgalu ci mbindaafon te loolu daa baax ci kilifa nga xam ne boo xasee ba yëkkati sa kaddu yàlla ngay xool te la ngay wax daf daan feeñ ci ay waxam rëgalut buur rëgalut mbindaafon muy taxaw ci kaw suuf bu fekkee nga day yëkkati kaddu yàlla gi dafa baax ci kilifa loolu nag kilifa gi koy man day doon kilifa goo xam ne dafa seet ci kaw seet ci biir dafa seet ci kaw seet ci biir ndax kaddu dëgg genn gi mën a wàcc bàyyi ko ci làmmiñu kilifa day fekk kilifa ga set ëmbul sànqas kenn bay ëmb kersa kenn kaddu dëgg waaye la koy gàllankoor ba kaddu dëgg du ko yëkkati mooy dafa ëmb sànqalas ay nit ñam war a wax dëgg sànqalas nit ñam war a wax dëgg ba mu ko ëmbee mooy waral kaddu dëgg ga bu waree wàcc dana am jeexit ju ciy feeñ ba nam war a wàccee du ko wàcc kilifa faaw mu set wicc ndax ko ëmb sa sànqal ëmb sa kersa kon Sëñ Abdou Lahad dafa ëmbutoon sànqalas kenn bay ëmb kersa kenn ci ba waree wax kaddu dëgg moo tax kaddu gu bu daan wàcc dawu ca ragal mbindaafoon muy wàcc te loolu mi ngi ko woowee ci sëriñ bu mag ba ndax ay mag boo xam ne ay mag mas nañu ñëw ci sëñ ba ne ko dañoo bëgg a dox sa digganteeg tubaab bi yow nga nekk sa jaamu yàlla sëriñ bi ne la ñooñu de kenn déwuma sama digganteeg ñoom ndax képp ku dox sama digganteeg ñoom benn ñu xupp la ba ragal loola wala ñu xëpp la ba xemmeem loola te ñun amuñu lu ñu ragal amuñu lu ñu xemmeem kilifa bala mën a wax kaddu dëgg day mucc ci xëpp day mucc ci xupp saa buñ la xuppee nga ragal wala ñu xëpp la nga xemmeem doo mën a waxati kaddu dëgg kon faaw nga set wicc ci diggante xupp a xëpp Sëñ Abdou Lahad nag bëtam daa feesoon dell ak borom bi subhanahu wa taala moo tax mënee su koo xupp ba mu xemmeem lu dul yàlla mënee su koo xëpp ba mu teggi tànkam ci yoonu yàlla moo tax kaddu dëggam gam daan wax daawu ca ragal mbindaafoon moo tax ñëpp ko doon diglu ñëpp ko dañ ko ragaloon teg ndax boo xasee ragal yàlla mi la sàkk lépp lu dul yàlla daf lay ragal Sëñ Tuubaa ko wax fa haysuma taxaf ilaahakal ahad yaxafka min xawfika wa kullu ahad boo ragalee yàlla mi la sàkk lépp lu dul yàlla ragal la boo war a ñemee yàlla mi la sàkk rek lu yàlla bind ñeme la Sëñ Abdou Lahad nag bokkoon na ci ay melokaanam mooy ñàkki caaxaan googu mu jural ko dawul ragal ci wàllu yàlla lawmata laayin boo xasee war a yëkkati kaddu yàlla daf koy yëkkati ngeen nam war a yëkkati ko du ci ragal mbindaafam loolu ci melokaanam bokk te daa baax ci kilifa ndax ku ñëpp di diglu ngir nga war a teg niñ ci aw yoon saa boo ragalee du baax ku ñëpp ci diglu nga war a jubbanti mbooloo mi saa boo yoon ñaxee du baax ku ñëpp ci diglu nga war a lijjanti mbooloo mi sa kaddu gi bu génne te lijjantiwut du baax moom nag kaddoom bu mu daan génn day lijjanti mbooloo mi kaddoom bu daan génn day jubbanti mbooloo mi kaddoom bu daan jib day wane aw yoon loola li ko waral mooy laa yaxaafu fillahi lawmata layin kon kilifa bokk na ci melokaan yi ñu ko soxlaa mooy du ëmb sànqalas kenn bu ëmb kersa kenn dañuy faral di wax ne kaddu dëgg bala moo jib faw nga moytu lu dul dëgg dañuy faral di joxe misaal mu doy waar ci ne léeg-léeg nit ba léeg-léeg kilifa bëgg a wax dëgg te ami gàllankoor yuy dox diggante nag wax kaddu dëgg dañuy wax ne fen dafa ñëw fekk dëgg daan ne ko yow fen daan ne dëgg mu toog fekk dëgg mu toog fen daa ñëw fekk dëgg mu toog pour jox la misaal ci ne kilifa bala mën a wax kaddu dëgg mu jàll day bañ a ëmb sànqalas kenn bay ëmb kersa kenn fen dafa ñëw jox fekk dëgg mu toog mu ne ko dëgg yow yooyu nga di nañ ànd ca barab bee ngir yu jël lu ñu lekk fen ànd ak dëgg ñu dem ca barab ba fen dama ne plat boo xam ne nee na day jar 2000 francs moo dëgg ñu tiim ko di jëfandiku bañ jëfandikoo diir fen attaqué borom restaurant bi ne ko jox ma saa weccat te fayagut jox ma saa weccat borom restaurant bi ne fayagu bay laaj weccat mu ne ko sama weccat borom restaurant bu wax fen ne ko saa weccat coow la jib mbooloo ma ñëw ne ko bàyyi ko mu dem mbooloo ma daal di bàyyi fen mu dem borom restaurant bi daal di déglu daal di ne cay man de xaw ma ana dëgg ni ko maa ngi nii toog de waaye damaa lekk alali fen ba napp moo tax mënu maa wax ku loolu misaal mun lay jox ci ne léeg-léeg nga war a wax kaddu dëgg
waaye am lu gàllankoor ba doo ko mën a wax loolu Sëñ Abdou Lahad da ci muccoon kon dekk na ci melokaanu kilifa bu mat sëkk mooy doo ragal ci wàllu yàlla kenn lenn loo xam ne day dox sa diggante génne kàddu yàlla kon loola mooy ñaareelu melokaan boo xam ne su ko jàm ci dundu Sëñ Abdou Lahad ñetteel ba mooy ni mu liggéeyee ci dàq lu dul noonu ci dëkk bi responsabilité ñeme responsabilité kilifa day ñeme responsabilité boo xasee ne waaw waaw lay doon boo xasee ne déet déet lay doon daf baax ci kilifa moom nag bi ñu ñëwee toog ci jal bi yi fi nekkoon te jarul lépp dana déet te déetam jooyu dara doxul diggante moom lu may lam ne déet day dañ rek seetal dëkk bi ci ay takk-takk seetal dëkk bi ci yéen doon bañ loola la ñuy feeñal mooy almasuliya li ñuy tuddee responsabilité nangoo jël responsabilité lii nga xam ne yelloo ci dëkk bi sama bakkan laa ci teg kilifa day jël responsabilité am Sëñ Abdou Lahad ku doon ku ñëwoon ci ay responsabilité am la daal di ne li Sëñ Tuubaa bëggul ci dëkk bi li yelloo ci dëkk bi daa war a génn ci dëkk bi mboolem lu daan takkal dëkk bi ci loo xam ne yàlla daf koo tere ci jamonoom ba mu toogee ci jal bi dana dafay dañ def ca liggéey boo xam ne taarix du ko fàtte bu mukk ndax ni mu setale dëkk bi ci ay takk-takk génération bi judd ci jamonoom bari na ca loo xam ne xamuñu ko ci ay bon bon ci dëkk bii te Sëñ Abdou Lahad moo ko liggéey ci misaal ñu mel ne sama classe gii ak ñi mel ne ñoom mën nañoo romb butéyu sàngara te duñ ko xam bari na ay jumtuwaay yoo xam ne nañ ko romb te duñ ko xam takka tax xamuñu ko mooy Sëñ Abdou Lahad ndax moo def liggéey bu rëy ba dàqal leen ko ba ñuy judd fekkuñ ko fi kon bari na ay bon yoo xam ne sama classe gi xamuñu ko te Sëñ Abdou Lahad moo ci def liggéey bu rëy ba xamuñu ko kon kilifa dafay nangoo jël responsabilité ci boo taxawee ci ne nangam daa war a dañ faw nangam jooja day dañ bari na ay jafe-jafe yu xew ci jamono te la tax lijjantikut mooy kilifa dafa war a jël responsabilité jëlu ko Sëñ Abdou Lahad nag ci ay jamonoom daf doon jël responsabilité ci lépp lu war a dañ day dañ waaye lépp lu war a sax it day sax boo dee jóg ngir saxal day jóg ngir saxal boo dee jóg ngir dindi day jóg ngir dindi te bu waree jóg ngir saxal dara du dox diggante ba saxal loole bu waree jóg ngir dindi it dara du dox diggante ba dindi loola te nag boo amee responsabilité ba noppi da ngay xam yoon ña ngay jaar ngir dindi sëriñ bi wax nañu ne yoon yim doon jaar ngir dindi bari na ci loo xam ne xam nañ ko ci jamonoom gis nañ lu mel ne ay kilaab ay dawkat yuy dugg nit ñi di ci sànni baat mu ne leen dawkat yi seeni moroom la ñuy gëstu rek seeni moroom la ñuy gëstu rek ndax nit mën naa nekk ci dëkk yor ji koy dawkat moom it ndax la dawkat bay yàq ma ngi koy yàq ci dëkk ba maanaam daalika mooy yoon yi muy jaar ngir saafara mbir daf koo xam kon bokk na ci melokaan yi ñu mën a royee Sëñ Abdou Lahad ci dundam mooy ku doon jël responsabilité am la ci saa bu ko waree jël loola it daa baax ci kilifa loolu ndax saa bu koy def rek jamono day dox te it jafe-jafe yu am ñu am ci ay saafara bokk na ci li mu doon liggéey ci ay melokaanam mooy li ñuy tudde al uxuwatul islamiya bëgg jullit yépp doon benn moo tax kàddoom bu doon jib ñépp a koy déglu hatta ku nekkul am murid sax da ngay jëriñu ci ay waxam ñu tudde woon ko ñàkki caaxaan ndax kàddoom bu doon jib bu jëmee ci wàllu yàlla ji discours am surtout discours am boobu nga xam dafa jëm ci ñaan yàlla ji woo kongu ji yàlla ji woo kongu ji ku di jullit xàqan dañ ci mën a jariñu hatta ku ñu ab sufiyanke sax mën nga cee jariñ ndax discours bi wàcc tal gi muy tal ak dëgër gi muy dëgër day tax yow fu mu la fekk dana la fa jële kon bokk na ci melokaanam yi mu doon lamoon mooy dëggal bennoo gi xam jullit ñi dañ ko war a bennoo war a doon benn war a ànd war a nekk ci ron baatub la ilaha illallah muhammadu rasulullah kon tajsidul uxuwatul islamiyya bokk na ci melokaan yi Sëñ Abdou Lahad doon liggéey benn la jullit ñi gis nga ni nga xamee ne ci jamonoom xilaafa gi ci xilaafaam ni nga xamee ne noonu la rafetale diggante mag mboolem këri diine yi nekk ci biir réew mi yëpp jàppe leen ñoom ñëpp ñu nekk ay bokk wane leen ne leen koo ca xas la xas ni nit ndax ay mbokk yu bokk ndey ak baay
buñ ca xasee kenn nga nangu ca xas ya xas na la yow mi nga xam yaa ngi moom yéen a bokk ndey ak bay doonte yooyu kon nag bul nangu ñuy xas sa mbokk ndax saa buñ xasee sa mbokk xas nañ la boo ko yëgee boo ko yëgut Sëñ Abdul Ahad nag dafa jàppoon mboolem jugul yëpp ñu doon benn te loolu mi ngi ko dëggale ci hadis sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi wax ne julli yëpp ni ñu war a bennoo ak ñu war a ànde dañoo war a mel ne wenn yaram fu cay metti yaram yëpp yëpp loolu la Sëñ Abdul Ahad doon jëmmal ci benn la julli ñi kon bokk na ci liggéeyam mooy maanaa fexe ba julli ñi doon benn waaye tam nag mu doonoon ku doon jiitu jamono ci ay xalaatam loolu daa baax ci kilifa ndax bari na ay symbole yoo xam ne dañuy yokk rek waaye cosaan la sëñ bi moo ko sos kon dafa jiitu woon jamono ci liggéeyam dafa jiitu woon jamono ci ab liggéeyam jiitu jamono ci ab liggéeyam nag symbole yi nit ñi soxla mooy fuñ jàngee mu naalal sëriñ bi ab université nga xam ne complexe la fi nii tembe sëñ Muntaxa yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko lool ba mu eggale mboolem naal yépp naal bi Sëñ Abdul Ahad ci wàllu njàng gis na ne nit ñi dana pour ñu jaar ci yoon faaw ñu jàng te sëñ bi bëggoon na ci dëkkam bii ñu tabax fi tabax boo xam ne école boo xam ne ku fi dugg dañ ci réer bil Mustafa lii banal quddus madrasatan biha yazulul ada wal jahlu wal kabadu kon la Sëñ Tuubaa bëggoon naal boobu mu naalal sëñ bi benn université bu mag boo xam ne saa buñ tollee ci war a njàng mu kawe boo fa duggee li nga bëgg a xam lépp da nga koy xam naal boobee day mi ngi wéy ba léegi nga sëñ Muntaxa mi ngi koy wéer kon gis nga sëñ bi la ëpp gisam ni nga xam ne daf ci jiitu woon jamono ci xoolal naalal sëñ bi benn bibliothèque sañcal sëñ benn bibliothèque boo xam ne dañ koy waajal ci mboolem lu jamono soxla ci wàllu njàng ñu waajal ko ci mboolem lu jamono soxla ci wàllu gëstu waajal ko ci li mboolem lu jamono soxla ci wàllu xereñ booboo duggee ci bibliothèque bi suñu mbokk suñu Moussa Diatara nekk fa fi ne nii tembe loola naalub Sëñ Abdul Ahad la nga xam ne daf ko waajal ci façon boo xam ne bibliothèque yi ngay fekk ci adduna bi yëpp dafa leen di diir mbagg ba nit ki léeg-léeg li mu bëgg a xam ci diine wala mu bëgg koo xam ci adduna dafay ñëw ci bibliothèque bi fekk ko fi te loola giseenu Sëñ Abdul Ahad woyaatu woon la kon ab gisam dafa yaatoon ci jiitu jamono naalal sëñ bi baytul diyaafa mooy këru gan muy barab bii nekk ci kanam sowu jumaa ji loolu naalub sëñ Abdul Ahad la kon li ma bëgg a wax foofu mooy lan sëriñ bi bokkoon na ci melakaan li nga xam ne daf ko làmb woon mooy li ñu tuddee maanaam giseen wu yaatu ak jiitu jamono mooy fi jamono eggoogu nga egg fa xam ne jamono dana ko soxla ji fi ne kilifa day faral di wax ne gën a rafetal ak gën a yokk léegi ak gën a yaatal moo fi nekk waaye li ci ëpp xalaat Sëñ Abdul Ahad yu mu tëraloo kon loolu daa baax ci kilifa da ngay jiitu jamono da ngay xalaat lu ñëwagul da ngay waajal lu ñëwagul fi mu ne nii université bi bu noppee mboolem liñ soxla woon ci am njàng ci alquran mboolem liñ soxla woon ci njàngum kesaan muy majalis mboolem liñ soxla woon ci njàngum adduna bii muy njàngum académie bi dañ koy fekk ci biir université bi te loolu naalub Sëñ Abdul Ahad la yàlla ñu ko yàlla fayal kon kilifa dafay jiitu jamono ba ca tegwaat te mujj ci mooy moom sëriñ bi bokk na ci melakaan yi nga xam daf ko làmboo woon mooy lépp luy xeetu caaxaan lépp luy xeetu ndëngte dafay bëgg ku ko xam set ci wicc looloo tax nag ci peggam mu fexe ba am ñu nekk ci peggam dañu wax ne kilifa ginnaaw kàddoom bu jibee moom la ñëpp yi diglu kàddoom dañ ko war a ràbb ba mat sëkk moo tax ñu bëgg ñu si sëñ bi dafa amoon ci peggam li may wax mooy ahlu suura mooy ñu muy diisool yonent bi alayhi salaatu wasalaam kat malgré wa maa yantiqu anil hawa in wa illa wahyu yuuhaa yàlla moo naa ko yasalunaka an qul li ko yàlla di waajal yàlla waajal ko ci ay mu'jizaat wa kulluhum bil mu'jizaati uyyidoo wa xayruhum kitaabuhum muhammadu ànd ak li ko yàlla waajal lépp yàlla dana ko washaawirhum fil amri del diisoo Sëñ Abdul Ahad nag li tax am discours am doole mooy daf daan diisoo dafa amoon ahlu suura moo tax discours masan dañu wax ne booy diisoo say njuumte du bari kuy diisoo say njuumte du bari te it boo juumee yow dong doo ko yan ku dul diisoo nag say njuumte ëpp te boo juumee yow dong yaa ko yan sëriñ bi nag discours am li tax mu daan mat daa amoon ay mag yu nekkam ci peggam yoo xam ne daf leen diisoo ndax kilifa suñ marit ba sëñ si radiyallahu anhu danaan faral di wax ne kilifa bu ne
war naa am ci peggam mag mu dañu réer te amub reer mag mu dañu réer te amub reer ndax la muy nekkee sëriñ bi mooy ëpp naa def ak ëpp naa ñàkk a def ëpp naa def bu sëñ bi naree def lu jëgul ëpp naa ñàkk a def bu sëñ bi naree bàyyi lu jag comme dañ nag réer xam na lu muy lëgëree sëñ bi comme am na reer du si booru sëñ bi dëgg rek lay wax moo tax mu ne kilifa gu ne war naa am ci peggam mag mu dañu réer te amub reer comme dañ nag réer day lëgëree sëñ bi comme am na reer du si booru sëñ bi dëgg rek la koy wax la muy nekkee sëñ bi mooy ëpp naa def ak ëpp naa ñàkk a def ëpp naa def bu sëñ bi naree yëkkati loo xam ne am na lu ko gën a rafet ëpp naa ñàkk a def bu sëñ bi naree bàyyi loo xam ne lu jag la waaye mu ne sa kilifa gu ne war naa moytu ci peggam mag mu dañu tug réer te amutug reer comme dañu tug réer xamul lu muy lëgëree sëñ bi comme amutug reer du wax lu ko fay jëlee day jëy sëñ bi rek sañ nga ko mën nga ko rek lay nekkee sëñ bi sëñ bi laxat nag daa amoon ci peggam mag yu dañu réer te ami reer moo tax discours ba mu daan génn loolu daa baax ci kilifa ndax li ëpp ci li ñuy dégg ci jafe-jafey jamono te kaddu jib jóge ci kilifa goo xam ne nii maanaam am na ñu mu jiite bañ kaddu ko jib ñu upp seen gémmiñ wala ñu am leen naqari la koy waral mooy lan discours ba dañ ko rëbbut waaye bu fekkee ne discours da war a génn te war a lijjanti jamono bu ñu ko raddee nañ ko war a raddee ña ko war a saytu ko bu génnee luy defar la waaye du la luy yàq mukk sëy laxat nag li tax discours nga daan tegu ci yoon mooy dafa amoon njub nag gisul